Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waa Sénégal su ma diggante yéen laa bëgg mu leer man musuma leen a bëgg dama doon naxante yéen rek ba dugg naa Amérique fu mu nekk ni ku xalaat ma dellu si di nga dee seen ceeb yi def ngeen ci jumbo yàq ko ba seen góor ñi nooy yéen a ngi dégg nekk ngeen fa ñu bëri dañuy jëw ñu bëri dañuy fen ñii di tappale ñii di sàcc am na ñu baax na waaye ñu bon ñu den fa bëri iñaan ngeen soxor ngeen léegi nag comme naxante na ngeen ba yàlla dugal ma Amérique na ngeen génn ci man ba set wécc man sax ma wax leen ko musuma doon sénégalais je suis gambien kon na ngeen génn ci ay sëñ bi yow la ñuy topp bu ma kenn toppati bu ma kenn seetaan su ma defee suma live na ngeen am jom bu leen fa ñëw na ngeen ma ba Sénégal génn naa ci yéen waaw dóor ngeen ma Kaolack ba may ñaani ndox ngeen tëj ma ci kaso gi dama leen ko bañoon a wax rek doon naxante fu mu nekk nii nag ñëw naa Amérique na ñaaw rek gat sa rek gat sa waaw bu ma kenn tudd bu ma kenn taas su ma taalee suma live ku am jom bu fa ñëw képp koo xam ne danga maa bëggoon bañ ma ku ma jàppoon nag ma bàyyi aw ma fa mbokk aw ma fa